jërëjëf mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ni ñu koy defee rek ci jamono bu ci nekk ci diggante alaaji buur ak alaaji faramtu ak Serigne Cheikhouna Diop Cheikhul Asrar Serigne Cheikhouna Diop nuur daari ni tey nag yàlla dimbali ñu Serigne bi ñëwoon Dakar di dox ci ay yitte maag Fadam kar ko nag fas yéene waxtaane actualité am na luy xeeñ ci diggante Boy Niang ak Omar Kane nag danañu ko waxtaanee waaye dinañu waxtaanee tey dëgg xam-xam man moom sama téléphone bee ngi xaar. ndax Modou Lo titre roi des arènes bi da koy téye bàyyee ko wala mën na ko ñàkk ci diggante bi. loolu lépp mën naa ne danañu ko waxtaanee Serigne Cheikhouna Buur nga lay nuyu bàyyi la nga nuyu ngeen si barke borom Tuba wajaxla kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xal bi arsida ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér ak bépp kilifa ak diine guy nooyee baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi leen sant bu baax a baax sëñ Buur tey moom du leen samay gan seen gan laa ndax ku ne xam na ne Touba ak Dakar jegewul waaye nag lu mënul ñàkk rek faaw day am kon sëñ Fadam it yow it ñoo ngi lay sant bu baax a baax te it di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay di gërëm bu baax a baax sunu caméraman yu baax yi jërë ngeen jëf. diwo bi nag ñëpp ko bëgg waaye nee naa leen nag du ñëpp ko mën a am waaw waaye du ñëpp ko mën a am kii day kenn ci ñun keroog ba ñu jógee màkkatee def émission ba daanaka ngan gi dugal na ci loxoom ba mu sës na mu ko waxee woon noonu la ko defee woon. waaw xam nga buur sëriñ si en général ñu ci bëri dañuy gis ngay def benn nit sëriñ benn affaire rek duñu comprendre mais ñu bëri dañu lay woo ni nga defa sëñ Cheikhouna mais l'essentiel loolu lépp jaar leen ci buur rek ku ko mënta bëgg jaara ci buur rek mais man fi may ñëw sëñ Cheikhouna buur mooy fi réew mi toll guddi yi ngi toll sëñ Cheikhouna buñ la ko wax la ko ñàkk la ko wax doomu aadama yaa ngi xëccoo ji ñu ngi xëy di uti mais wërsëg yi dëgër na dëkk bi dafa dëgër rek sëñ Cheikhouna saraxu ibbeeku laa ibbeeku yow tey waaw lan mooy sarax boo xam ne nii ndax danañ ku nekk da ngaa war a am sa saraxu bopp waaye am na sarax yoo xam ne nii boo dëgërlee boo xëyee nga fanaana ko xëy génne ko yàlla mën naa yóbba say mbir lan mooy saraxu ibbeeku sëñ Cheikhouna waaw bi ci gën a gaaw mooy nit ki day wut juróom-ñaari kilo ceeb way laa bu ko mënee sax mu dem peese wu maanaam xam ñaata kilo la mu wut lu toll noonu ciy ceeb moom nit ki waaw mu bàyyi ba guddi mu lal dara bu weex tàll maanaam mu jël ceeb bi sangoo ko kem ni muy sangoo ceeb comme ni muy sangoo waaw kem ni muy sangoo ndox lal saaku lal sotti ceeb bi dara bu weex lay lal nii moom taxaw lii ma lay wax nii saraxu wërsëg la boo xam ne jépp aajo ju nit am su ko defee day sotti maanaam lii ma la wax nii pël yi dañ koo defa def ba tay ak séeréel si maanaam mag ñi itam defoon nañ koy kaggu waaye képp koo xam ne dafa am yitte moo xam xaalis moo xam day lijjanti ay kayit moo xam daa am lu ko jafe daal te waroon koo yomb mu bàyyi ba guddi mu jël ab dara bu weex tàll mu tàllal ko jël lu toll noonu ci ceeb wala bu ko mënut mu am juróom-ñaari kilo mu sangoo ceeb bi bu xëyee na jël ceeb bi saraxe ko mu génn kër ga ak jëmmi mbalaan ma insha allahu taala maanaam semaine boobu dana nangu ba jàpp ne jinne ko jox ak lépp lu ko mënoon di jafe nag lii ma la wax nii lu xeebu la nag. mën na ko def ceeb wala dugub bi suuna. noo jëmmi ceeb rek lay doon ceeb bu weex tàll. ceeb bu weex tàll lay doon ceeb bu weex tàll defal moom isin rek ba dëgg la am tu dëgg moom jërul wax isin rek boo isin da nga xam. mais Cheikhouna mënoo xam sarax te nekkoo Cheikhul Asrar mënuloo seet. waaw xam nga li sëñ Fadam wax sànq dafa am xam nga mën nañoo mayee sarax boo xam ne képp ku ko def mën nga koo gis mais nag nit day ànd ak loo xamante ne si loolu moo gën a gaaw mooy nit ku mën a doon yàlla ubbi na juróom-ñeenti buntu yu jëm ci moom yoo xamante ne si yépp mën na cee jaar pour saafara mbiram ci sarax ci xalwa bi ci gën a gaaw nag mooy ci sarax ñu baree bari nag seen problème sëñ Fadam dañ leen a nax gis nga Cheikh Mouhidou Samba Diallo boroom xam-xam a ñu noonu dafa wax ne su nekkee ne dañ laa jox jaaro maanaam bi maanaam nit defaral na la ab jaaro ne la takkal nga takk ko fukki guddi ak benn gisoo changement ci sa bopp tekkil te xam ne baaxul daat na itam saa bu la nit seetalee itam wax la say sarax nga tàmbali say sarax di ko doxal bis ba dellusi te gisoo changement ci sa bopp bu baax a baax bàyyil te xam ne sëriñ bi li mu la wax du dëgg. mais jaaro bi jaaro waaw te xam nga problème booy am foofu day bari ñoo xam ne dañuy jël ab sëriñ ne ko seetal ma fekk ne sëriñ ba fi mu jug sax toogu fi ba leen di seetal am na ci ñooñ sax sëriñ bi leen di wax moom ci jëmam sax xamul moom ci lan la bokk
mbaa mu yor benn vocal boo xam ne client bu ko ni seetal moom envoyé la. seet nag dafa am seet yu leer naññi ci ilmu nujum ci xam-xamu biddiw moo tax man dama lay faral di wax ne képp koo xam ne man dama lay seetal maanaam bu ma la seetalee bu ma la gisut retiré waatal sa xaalis bu nekkee ne dañoo toog itam bu ma la seetalee bu ma la gisut bul ma rus nee ma sëñ bi kat li ma wax du dëgg ndax ñun bu ñu lay seetal lépp loo xam ne daa ne ci yow dañ la koy wax ndax seet moom yàlla seere na ne dañ koo jàng ci fukki buntu ak ñaar yoo xam ne genn seet guñ ci seetal doomu aadama mu ne gonga te bu ñuy seetal nit dañuy xool nit ci mbiram yépp saa buñ seetalee nit danañ ko génne lan mooy tabiam lan mooy ay saraxam pire nag nga xam ne maanaam moom bu xëyee saraxe ko rek dana xam ne tey jii daj na ay saraxam danañ ko génnee lan mooy biddiwoom tamit lan mooy couleuram nit ki dana am couleur boo xamante ne si saa bu ko dara jafee bu ko solee buy sàkku ji loola mu yomb ko dëgg la nit ki itam noonu lay amee jaaro boo xamante ni si moom la war a takk ñu war ko liggéey ci xawaatim bi nga xamante ni si yàlla daf ko bindaale ak moom loolu nit daf koy am nit itam dafay am li ñuy wax rawxaaniyam suuf maanaam malaakam suuf maanaam bi muy gane jamono ni mu fekkee am biddiw buy daw am weer buy daw am bis buy daw noonu lay amee malaaka moo xam ne moo doon daw ci biir suuf si am malaaka moo xamante ni si moo seere woon ci kaw jaww ji nga xam ne yooyu yëpp dafay composé wu ci mbiram su ko defee nag yii nii ci jëmmam saa bu ko xamee dañ laa wax ne nit ki saa bu nekkee ne daa am soxla comme li nga wax sànq ci wàllu tëju wala wàllu di lijjanti ay këyit wala muy lijjanti xaalis bu ñu ko war a jox wala mu séq ak nit loo xam ne lu waroon a yomb la ba noppi daal di jafe mu daal di bàyyi mu xam bisam nag mu seetlu ay mbiram ba xam ne alxamis mooy bisam mu bàyyi ba alxamis mu génne ay saraxam sol couleur rawxaaniyam daa di sol couleur rawxaaniyam ñett yi ci jëmmam rek noonu lay amee itam parfum boo xamante ne si moom la war di laal nit dafay am parfum mystique am cuuraayu mystique su boobaa nag bu xamee cuuraay yooyu ak parfum yooyu mu laal ko lum laal ci turu yàlla lum néew loola day sotti bal la amul werante mais li nga fi wax nii yëpp ci li ko dalee ki sarax wàllu lépp lan mooy différence am ak jaaro waa xam nga jaaro moom jaaro beneen mbir la mais nag nit ki ci jëmmam xawaatim bi nga xam ne ànd naag moom maam nit ki day am musallasu boppam am xawaatimu boppam su ko defee nag xawaatim boobu noonu ci jëmmam ci lañ koy liggéeyal jaaro waaye day fekk ñu seetal ko ba xam moom ban couleur la war di takk ba xam moom ban couleur la war di amee rawxaan bi mu àndal ban couleur la bëgg su ko defee nag xawaatim boobu la ñuy jël moom la ñuy booleeg li ñu koy booleel liggéeyal ko ci jaaro boo xamante ni si maanaam bu ko takkee jaaro moom man moom day am yoo xamante ni si doo ci bëgg sax di wax mais man billaahi wal kitaabi dama laa wax ne bu ma liggéeyee sama jaaro jox la barke xaadimal Moustapha nga dox bis ba dellu si te woo ma sant ma gërëm ma ñëwaatal ba ci man lépp loo ma joxoon ma tegaat ko ci sa loxo ci jaaro man jaaro bi may liggéey waa waaye jaaro pour nga mën koo liggéeyal nit il faut que ñu seet ay mbiram moom koy faw dañuy seet ay mbiram génne ko teg ko ci taabal ji mu leer nañ moom ñu wax ko mu xam ne lii lay dund ñu door ko wax ne ko gàllankoor yi lii moo ko waral saafara saa ngi nii bu koy def di gis saafara si si sew naa fi jamono bi toll nit day sotti nit ku sotti ñu xëy lépp a màbb nit ku sotti ñu xëy mu def accident nit ku sotti ñu xëy nangam kon dafa mel ni buntub kaaraange dafay taxaw nit ñi ñu ngi ñaanlu ci lu ñu ubbeekoo ci leen dolli ci lu ñu amee waaye souvent dañuy fàtte seen kaaraange ak seen kaaraange ak njaboot ndax léegi nit nekk Europe ne buur man de lii sama problème mooy sama mbir a ngi dox maa ngi liggéey mais sama njaboot fii ci Europe bi man ñoo ma të sëñ buur gis nga bala ngaa dox dangaa war a taxaw ba noppi nit itam balaa taxaw dañ koy samp ba noppi te loolu dafa ànd ak ñun ca bañuy gone di gën di ndaw bu gone di tàmbalee dox saa bu doxee dañuy jël kuur gi dëbb ci wetu tànk yi loolu pour dëgëral mbiram la parce que yooyu dafay bari lu muy toj ci mbirum doomu aadama fi mu nekk nii nag ñu baree gàllankoor bi ñu am mooy dañuy jeg saay di dox maanaam jug rek yàlla jàppandal seen mbir au lieu que ñu samp seen bopp ba kenn dootu leen mën a yàq ndax jamono ji ñu nekk nii fi mu nekk nii ñu baree bari boo gisee duñ jug pour jëm ci sëriñ mooy bu seen mbir di dox dañuy xalaat ne man kenn bañu ma man aw ma kenn problème man jotewu ma kenn fekk am na waajoo xamante ne si bërëbu liggéeyukaay dong ngeen bokk
amaana sax bokku leen ci lu ngeen di liggéey mais neexoo ko mu dem yàq la am na koo xamante ne si da ngaa takk as ndawam mu jug dem yàq la am na koo xam ne da ngaa jël palaasam ci barab bi mu doon liggéey mu jug dem yàq la te yàq nit ci xeetu xam-xam yi ci bu ko nit xamee dafa nekk lu yomb ci gàllankoor mbirum doomu aadama moo tax dafa am samp yoo xamante ne si bu njëkk bu jigee daan sëy dañ ko koy sampal bu góor daa jug di wuti dañ ko koy sampal bu nit daa dem di tukki te ñu bëgg tukki ba neex dañ ko koy sampal loolu nag am na ay njaq yu baree bari yoo xamante ne si ñaare su nit ki bëgg a dem mën nañ ko koy defaral am na ci ay ndomba yu bari sax kii moom am na samp yu ñuy wax ay samp boo xam ne samp baltasa lay doon nga xam ne tey su ko nit ki amee ala kulli haal ceeg dundam day dimbalee waaye kenn du ko dimbali. nit dina tukki dëkk bu nekkul dëkkam. ah waaw maanaam nit moom mën naa xam nga góor dëkkul fenn góor moom fépp foo xamante ne si mbir waaye ab tukki wala aw yoon dañ koy waaj gis nga nit dafay am yu tëju ci moom ci zahir yoo xam ne li fekk yooyaa ngi tëju mënta wér ci baatin itam day am yu tëju ci moom yoo xam ne li fekk yooyaa ngi tëjjiku mënta lijjanti dara mu sotti day mujj jàpp ne sax ñim fi bàyyi dañuy mujj jàpp ne sax daa yaafus ndax diw dem na barki dem mu def na nangam ak nangam te moom def maa ngi la koy wax fan yi la passé fan yi la am naa client boo xam ne bitim réew la jógee ñëw sama kër ma di ko faj def na 15 ans bitim réew mënta teg birig fii Sénégal ci ay yàqu-yàqu te bu lay wax lim jaarale ci xaalis maanaam ci lim dimbali ci ay doomu aadama lim taxaw ci ay nit lim yóbbu ay nit bitim réew ba ñooñu wëlbatiku mënal seen bopp da nga naan déedéet waaye fi ne moom ci jëmi boppam bu mu toogee ba càgg am xaritam mu waxtaanal mu boole ñu bi mu waxtaanee expliqué mbir ma ne ko lii nag faaw da ngay ñëw bi ma ko xoolee xam gis liñ sëf ci moom ak ni mbiram taxawee nag dama nag am na luñ mën a yónnee waaye am na loo xam ne nag bàyyil boo amee jot nga ñëw mu ne moom lii di ko waaj mu ñëw ci kër gi biñ ñëwee ci kër gi bi mu fi nekkee ab diir rek maanaam moom ci jëm moom moo toog ba càgg ñu bokk di xewlu nii mu ne ma maanaam man damaa mel ne damaa am lu ma yëg ci sama yaram wi loo xam ne dañ koo sempi spécial ma ne ko boo àggaatee bitim réew nga ci gën a xam dara buur nit day am kaaraange am na ñoo xam ne saa boo leen jéemalee yàqu am na ñoo xam ne boo jëlee seeni tur yóbbu ci sëriñ maanaam ba li fekk sukkoo ci seeni tànk ci tolof tolof rek ngay nekk am na ñoo xam ne boo leen ku leen lëggee sa faatu foofu yooyu yëpp dafa am jow naa li ma jaaxal li nga man lépp peeg ko ci wàllu xam-xam mais li ëpp ci say client ci nopp la ñu gën a gis seen jëmm ci yow lan la waaw xam nga du maanaam man xam-xam ci fànn yëpp laa ko jàng waaye dafay am mbir nga téye ko di ci def ay résultat ndax man bi may liggéey nopp di waat ci yàlla ne damay liggéey nopp 24 heures ñu bari dama koy wax dañ koy weddi nopp 24 heures am maanaam bi demee ba coow li bari ci sax ci laa wàññi di ko wax waaye damay defar nopp sax ci lu gën a néew loolu allah ji fa dem barke alquranul karim nopp nu ko waay bëggee ma liggéey ko noonu da nga cee yor yu bokkul waaw dama cee yor ay secret yu leer nañ yoo xamante ne si maanaam man am naa secret nopp boo xam ne maa ngi ko jëndee Kédougou ci benn pël moo ma ko jaay pël bi mi ngi ma ko jaayee ñetti nag te nopp gi suñ ko defaree ba noppi ab téere lay doon boo xamante ne si dañ koy ëw ci ab butéel dongu lañ koy def waaye wallahi wa rabbil kaaba koo ko xas a def maanaam ni mu lay toppee ak ni mu lay bëggee sax day yéeme ba maanaam yow suñ la ko defaloon jigéen wootu da ngay wëlbatiku woote pour ñu dindil la loolu am na itam yu yam yoo xamante ne si suñ ko defee nit du ko ne day tàqalikook sagoom wala xeet yooyu waaye nag daf lay bëggu yam yooyu dafa bari ñoo xamante ne si dañoo yàgg di taxaw di dem ci fu nekk ci nopp te duñ ci am résultat dañoo mas a toog fii di waxtaan ma ne la man de buur fi ne nopp baat bi ma ci gën a soxla ci nit nga xam ne saa bu ma ko waxee daf may neex muy ki nga xam ne nee na ma dem naa fu ne te la ma bëggoon aw ma man saa bu ma la tàmbalee di la noobal nit xam nga lu ma lay njëkk a wax bul ko woo bul ko message man du ma la liggéeyal nopp mukk ngay wëlbati ko waat di woo ndaw si wala ngay woo sa wala ngay woo sa borom kër déedéet man su ma liggéeyee sama noob ba defar ko ba samp ko ku mu mën a doon fu mu man di nekk moo lay woo mais man sa ceexu naa ndax sa nopp yow ci ñi am jabar wala ki bëgg a takk nit wala tey jii da nga koy limité balaa ngaa nobal nit da ngay xam ndax kii day foowee jigéen gi wala ci yan kàddu la koy defee waaw ñun noob yi ñu liggéey ñiñ koy defaral mooy jëkkër ak jabar
jabar ak jëkkër ñooñu la ñu noobal waaye ñun noob gi ñu noob duñ ko noobal benn waaye bu jugee fële rek pour jël nit pour foye ko déedéet ñun duñ joxe noonu yàlla xam na ne bis lu baree bari nit day ñëw ba fii diwa ñu boole diw xam na man diw dama ko bëgg a takk nangam sàngam lii waaye su waxee ñu ne ko déedéet ndax ñun waxoon naa la ko fii dafa am loo xam ne dañu ko ñun sañ nañ koo def am loo xam ne sañuñu koo def bu leen leeree ne kii daal sa jabar la wala sa jëkkër la te mu leer nañu ne diggante bii dañ koo yàq wala nangam moom ala kulli xel fu mu mën a nekk mën nañ koo defaraat ba mu dikkaat moom waaye benn célibataire bu nekk fële rek wala benn waaye buy wër nii wala yooyu duñ la geel ñooñu nopp de sëñ Cheikhouna nopp d'accord mais dëj kii mën nañ ko noobal jabaram léegi ba mu ñëw léeg-léeg nit jàmbat ma ko sama soxna dafa xëy rek dem te xaw ma lu ko yóbbu ñaan lu naaj ci fu ne ndaw si mënumaa fexe ba gis ku ma ku tëjal ci waa xam nga dëj sax beneen façon la tey dëj ni ñu koy def bari na dongab daara danay daw ñu dëj ko ku xel mi neexut ñu baal ma danay dox ñu dëj ko jigéen dana gudd ab tànk ñu dëj ko maanaam te jigéen warta gudd ab tànk bu nekkee nag diggante jëkkër ak jabar dafa am lu ci am solo muy gis nga buñ ko noobee ba noppi dañ koy not gis nga jabar bu la bëggee te ragalu la tamit li nga bëgg ci moom mënoo koo am day gis ñaar ñoo xam ne chaque jour mën nañoo xeex bay bëgg a dee lu nekk ñu coowoo ci te boo nga xam ne bu ñoon xuloo sax nit ñi dañaan seen diggante ku ci dugg yaa ci des ndax bëggante gi ñu bëggante moo tax après dañu jubboowaat mais nag li tax ñuy xeex ak xuloo li tax maanaam borom kër gi mënta am ci soxnaam li mu bëgg ba saa bu ko waxee dara du ko def ba xuloo lay mujj jur jigéen dañ koy not mun saa bu ñu leen noobalee nit dañuy wëlbatiku notal la ko ba nga xam ne xam nga nopp moom mooy nit ki bëgg la nga bëgg ko not nag mooy soo waxee nit ki mu ne waaw soo nee nit ki déet mu ne déet nga koy dominer nga xam ne maanaam say wax ci jëmmam saa boo doon wax ak moom day mel ne day soo ko waxoon defal ma dara li fekk defu ko day mel ne day tiit buur yaakaar naa ne ci sëñ bi li mu développé gëj na koo développé mais man dafa am lu ma jaaxal loo xam ne ci diggante Pikine ak Caaroy Géej waaw coow la tàmbali na waaw coow li tàmbali na waaw ndax Boy Niang barki démb génn na taxaw ci kanamu Sénégalais yi ne combat bu nekkoon lan demee Korité pare naa pour duma Omar Kane Reug Reug sa Cheikhouna bi nga déggee loolu diggante ak Omar Kane Reug Reug nekk champion du monde waaw nekk champion du monde ñëw Sénégal te mënu fay nekk roi des arènes waaw xam nga Fadam man làmb jooju sax làmb ju ma neex la vraiment ndax dafa am lu ci am loo xamante ne si li nit ñi am ak li nit ñi jàpp ak li nga xamante ne si moo am mën naa wute nit ñi tey ci misaal Reug-Reug dañ koo dig roi des arènes te ñi ko dig ciy wax dong lañ ko teg te Boy Niang mii ma gis nii ma waxoon la ko kuñ waajal la ba mu jekk su ma doonoon Reug-Reug su ma doonoon Reug-Reug ak lu ma am doole danaa jóg wuti mystique bu baax a baax danaa jug jaaju ji danaa jug wuti gàllaaj bu baax a baax a baax sëñ bi lan moo nekk ci Boy Niang ak Reug-Reug ni mu mel ci làmb xam nga day am yoo xamante ni si sax dëggantaan du neex a wax ndax may Issa ma toog fii wax yoo xamante ne si après coow li da lay sonal te da ngay bëgg a concentré wu ci sa liggéey ginnaaw da ngay seq ak ay kilifa waaye daal li wér te wóor mooy Reug-Reug moom na ñokket jóg dem wuti gàllaaj dem wuti waaw balaa songo ak Boy Niang na dem gën a wéeru ji bu baax a baax lan moo nekk ci Boy Niang ba Boy Niang na pare na non Boy Niang dañ ko waajal dama ne la Boy Niang làmb ji bañ ko njëkkee jàpp jëkku ko moo tax ñu annulé woon ko dégg ma yaakaar ñu daa blessé waaye fi mu nekk nii may wax ak yow waaw bëgguma déstabiliser kenn daal waaye Boy Niang fii mu taxaw nii baax na lool kon Boy Niang su ma la déggee waaw ci gàllaaj ci sarax bi ñuy njëkkee jàpp combat bi ñu naan daa blessé wutoon daa jekk non ma xam nga ku toll ne Boy Niang du ne daa blessé ma taxaw fi naan blessé wut waaye daal li wér te wóor waaw booba moom leer na ko ne maanaam jékkut laa ilaaha waaye nag nii may wax ak yow nii su ma doon Reug-Reug danaa jug dem waaj rien que nag nit day toll foo xam ne ci doole moom naan ko boo koy wax yenn yi sax day jàpp ne yow da ngay kii rek waaye ndax mbër li fekk li ñuy wax rek mbër li fekk daanoo gut yeewoo gut mbër li fekk daanuwul rek kuy nelaw la te xam naa dafa daanoogul waaye su masoon benn yoon defet bu làmb amatee buñ ko waxee ne ko jugal dem wuti gàllaaj
dana taxaw bu baax a baax. ak Omar Kër rek ni mel ci séeréer si guddi yi su ndox su dañ ko dara. waaw xam nga mel ne ci séeréer si te demoo ci séeréer si taxut am gàllaaj. waaw dëgg la. mais dafa am lu ma jaaxal mooy le roi des arènes Modou Lo. guddi yi ñu toll ci wàllu làmb. gisuñu kenn ku ko mën a téye. mooy roi des arènes boo xam ne nii. à part Yaxya Jóob Yékini li Modou Lo def ci titre roi des arènes benn morom def ko. sëñ bi Modou Lo ndax gis nga mu ñàkk titre roi des arènes am ndax gis nga ko Modou Lo fan la jëm. non xam nga Modou Lo du ñàkk roi des arènes ma xam nga kenn du ko wax ndax dañuy faral di wax rek nguur moom. googu yàlla rek moo sax. nit moom lépp lu mën a nekk bis dana jot loola jeex ku la mën a alayha fan. waaye li wér te wóor daal xam naa ne man nag en général nit balaa may wax ci moom day am combat wala mu ne ci mbir. ma xool mbiram xool fan la defet ba féete wala nangam. waaye fi mu nekk nii moom maanaam mbiru Modou Lo fi mu ne soriwuma ci man daal wax dëgg yàlla danay am combat. ñu boole ñu jëflante ci lu baree bari waaye nag fi mu nekk nii moom mi ngi ci jàmm maa ngi ci sama jàmm xam naa daal li nga xam yi nga xamante ne si gis naa ko te nga xamante ne si taxaw na ci suñu kanam. incha allahu taala lépp lu ci taxaw ñu xool ko maanaam lañu ci suñu xam-xam wan danañ la ko wax te buñ la ko waxee dara du ko dindi. kon Serigne Cheikhouna balaa ñoo tàggoo la nga daan def dimanche ca Touba Alié cabinet Nourou Daara ba tey yaa nga ca lool. waa dimanche ñoo ngi Touba Alié ci gendarmerie bi boo taxawee gendarmerie bi rek boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloog kër gi wala kooko laaj moon la ko danañ fa maye ay sangat ci koo xamante ne si dafa tëju ak koo xamante ne si rab daf koo jàpp koo xam ne dafa dugg fu nekk mënta am. koo xamante ni si itam dafa taxaw lu yàgg sa yiwut itam maanaam jigéen joo xam ne daa taxaw lu yàgg sa yiwut ak jigéen joo xam ne daa taxaw lu yàgg mënta am doom it yooyu bu ñu ñëwee incha allahu taala dañ leen koy fajal gratuitement danañ fa liggéey itam ay nopp danañ fa liggéey ay seet 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures incha allahu taala noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm sëñ buur